Dakaractu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Bougane Gueye sa waay moom daa xeeblu askan xeeblu sax ñu koy topp quoi yow yaa ngi lëlu ñëpp yaakaar na boo génne di nga am benn dictionnaire booy génne wala benn discours booy génne boo xam ne dina mën a tenir Sénégalais ñu ne Bougane mi kat nangam waaye ñuy jox la micro nga naan dagg côté juuti yi yow dagg côté juuti yi ñoo la jiite ñoo ma jiite man ñoo jiite samay waajur ñoo jiite say waajur ñoo jiite nit képp ku nekk Sénégal ñoo la jiite. Président de la République dafa am loo xam ne yàlla moo ko jox muy martaba boo xam ne danga koy jox wormaal ko yàlla moo ko yéegal jox ko loolu sirlo boo xam ne tey bi muy jógee di ñëw ci moom foogoon sax dina ñëw ci moom yàlla mooy joxe nguur ku ko neex moo koy jël ci heure bu ko neexee comme que moo ko jox rek danga koy wormaal mais naan daggkati juuti xam nga loolu baat boobu dafa ñaaw man bi ma ko déggee man buñ naan Bougane ko wax du ma ko gëm mais bi ma ko gisee léegi day permettre kon ñu toog ci teleem tey di saaga Ousmane Sonko tey wala di wax Ousmane Sonko lu ñaaw da cee ànd si parce que bu ñuy jiiñ dëmm ngay soo ca yooni liir tey da cee ànd bu ñu leen tele dof yi te yow nga dem di recruter ñoo xam ne leer na ñu amuñu niveau di toog ak ñu am niveau ñi am niveau yi nga dàqaleen ñi amul niveau yi nga bàyyi leen fi ngir lan saaga Ousmane Sonko gouvernement bi xaar ko ban réew lañ nekk. sa télé waroon nekk koo xam ne tey dañuy wax tey 15. heure bii daaw saako pomme de terre 50,000 lay jar. 50,000 laax lay jar ren ñu naan mi ngi jar 5,000 ak 3,000 nangam ñu naan digg saako bi ñu ngi koy jaay xaw ma 2,400 yu kenn xamul mais xoolal effort boobu noonu xoolal effort boobu. saako suppame 1000 francs boo ko amee yóbbu. suukar wàññeeku ceeb moom daa wàññeekoo ba maale day taali. diwlin waxi noppi. lépp loo xam ne dund loo wàññeeku na nga war a jël ay nit teg leen ci télé bi wax leen ne la gouvernement wàññi na mais teg ay nit ci télé bi ñu xas gouvernement bi xas son premier ministre xas ministre de la travail ak booy bi nga xam ne wax dëgg yàlla tàll dëgg bi